salaamaaleykum sama gars yi siyaara naa leen si loo leen nekk bàyyi na nga am jàmm maa leen di bëgg yéen ñëpp man la coach Serigne. bon tey damaa ñëwoon indi thème bu am solo muy lan tey damaa ñëwoon bëggoon a expliquer ndaxte loolu depuis lu yàgg maa ngi koy dégg avant may tàmbale entraînement ba léegi nii dama koy dégg mooy lan mooy soo bëggee perte poids da ngaa war di ñaq lu bëri da ngaa war di daw wala boog soo bëggee perte graisse ndax perte poids li mu méngool li mu boole dafa bëri. te ñun graisse lañ bëgg a perte soo bëggee perte graisse da ngaa war a daw lu bëri ñaq woowu ngay ñaq moom mooy wane ne graisse gaa ngi ruy léegi nag même da ngay dégg sax ay coach yoo xamante si ni dañ lay wax loolu ak yeneen mais dama bëgg a ñëw leeral ba xam loolu am na wala amut ak ñaq woowu noonu lan moo ko waral bu ñuy def sport wala dara. bon bu njëkk bi mooy damaa bëgg expliquer ne loolu amul ndax lan ndaxte ñaqoo ngay ñaq c'est normal mais ñaqoo signifie wul ne da ngay maanaam graisse gaa ngi ruy am na ñoo xam loolu lañ lay wax naan la graisse bi mooy ruy moo tax ngay ñaqoo c'est normal ndax yaram bi moo koy def pour équilibrer température bi dinaa si ñëw yaa ngi comprendre ñaq woowu noonu c'est normal yaram du oxydant yaram du utiliser graisse gi noonu xam nga li ma la wax. yaram day utiliser graisse gi comme énergie ndaxte yaram bi moo ko dencoon foofu noonu comme graisse ndaxte graisse yaram ni mu koy créer ci yaram ci yaram mooy maanaam yow boo dee lekk lu bëri énergie bu bëri xam nga calorie bu bëri te doo yëngatu maanaam doo dégager waat calorie boobu ci dara dafoo sport yëngatuwoo dafoo mouvement dafoo dara ngay lekk lu bëri. léegi yaram bi nag énergie boobu nga koy jox bu ëppee si yaram bi bu jëlee li mu soxla bu jëlee li nga xam ne si ni moom mooy tax ngay mën a nooyi di mën a wax di mën a dox di mën a xalaat bu ci jëlee li nga xam ne moom la ci soxla li ci des da koy denc yaa ngi comprendre da koy denc pour en cas ay moment yoo xamante si ni tongaay waxtu lekk ko comme lu mel ne koor ndaxte koor boo xoolee temps bi ñuy lekk temps bi ñuy toog duñu lekk suñu graisse suñu yaram graisse gi énergie bi nga xam ne moom la dencoon muy graisse moo la utiliser moo tax ñu bëri su koor jàlle dañuy perte yenn graisse noonu lay utiliser yaram noonu lay utiliser graisse même pas ay booy daw ngay ñaq woowu moom moo koy ruyal non graisse bi nga xam ne moo la sonal ba nga bëgg koo diñ énergie bu ëpp la mooy lan da ngay lekk calorie bu bëri da ngay lekk ñam bu bëri aliment industriel yi nga xam dafa bëri calorie dafa bëri graisse extra après doo def sport doo yëngatu doo def dara ngay xëy di toog suba ba ngoon doo yëngatu ni nga war a yëngatoo yaa ngi comprendre noonu la yaram di perte graisse. léegi ma ñëw si ñaq wi nag ñaq c'est normal ñaq sax man maa ngi dégg sax am ñu naan non booy dox di ñaq wala ngay wax di ñaq yaa ngi ci forme non loolu tamit amul ñaq boolewut ak dara nga nekk ci forme wala nga am na ñoo xamante ni nekkuñu ci forme ñi nga xam dañoo am graisse yu bëri am biir am nii ñooñu buñ doxee benn pas rek dañuy tàmbalee ñaq wala ñu toog di wax dañuy ñaq te ñooñu nekkuñu ci forme kon ñaq boolewut ak dara nekk ci forme wala dara ñaq tamit boolewut ak dara ak graisse buy ruwee ak yeneen am na ñoo xam ne dañ lay jox ay ceinture naa la takk ko nga xëy soo ba ngoon takk sa biir bi ba doo mën a nooyi pour lan ñu ne la takk koy waxtu ñaq woowu après boo ko tekkee ñaq woowu moom mooy waral ne graisse gi ruy na. léegi yow dama lay wax dara léegi yow bala ngaa def sport yow yéegal ci basket nga xool sa poids ñaata nga posé avant ngay def sport boo defee sport bu pare nga posé wu waat ñaata nga perte ñaata nga perte après nga naan ndox benn 5 minutes nga yéegaat ci basket bi seguramente maanaam bala ngaa def sport soo peese woo maanaam mën ngaa am benn poids bi soo defee sport ba pare soo peese woo mën ngaa perte benn kilo wala ñaari kilo wala ay gramme soo naanee ndox soo peesoo waatee da ngay yéegaat ndax loolu lan moo ko waral soo entraînement yi ba pare maanaam gramme yooyu ngay perte wala kilo boobu noonu ndox la perte nga poids am li ma la wax ndaxte ndox day posé wu comme poids yaa ngi comprendre léegi da ngay ñaq woowu ngay ñaq maanaam da nga perte ay gramme wala benn kilo mais loolu ndox la boo naanaatee da nga koy récupérer waat
te yow imaginer nga nekk ci salle ba yéeg ci machine bi di daw ay waxtu wala nga nekk ci naaj bi di rey sa bopp ñëw ñaq ne waaw way perte naa xoolal li ma ñaq ak a bëri wuy maa xam nga ñëw xam nga da ngay mar ndax da ngaa perte ndox léegi boo naanaatee da ngay récupérer waat loolu lépp xam nga ni foofu pertoo graisse ndox nga perte nañ ci bàyyi xel bu baax bu ñuy daw wala ñuy def sport ñaq woo yuy ñaq ndox la ak xorom ak yeneen mais ndox la ak xorom te boo naanaatee da nga koy récupérer waat kon bu leen kenn nax naan leen dee leen daw si naaj dee leen daw ay waxtu machine bi nga dem saal boo demee saal yow la nga fay def mooy leen yéeg ci machine bi daw fa ñaari waxtu wàcc dem te pour nga perte graisse demewul noonu perte graisse facteur bi nga xam ne moom moo njëkk moom mooy leen mooy régime contrôler sa lekk wàññi sa calorie xam nga li ma la wax di jox énergie bu baax sa yaram ba noppi di ko dégager waat xam nga li ma la wax après entraînement force noo ko defee baax na moo xam nga dem salle wala sa kër après nag entraînement aérobique bi ñëw bu la neexee bu dee da ngaa bëgg di daw yenn saa yi 2 jours ci semaine wala dara man ngaa dem day wala ngay def classe de Zumba wala yeneen ak yeneen mais aérobique bi nekkul ne moo njëkk te jigéen ñi boo xoolee aérobique bi ñoom dañuy topp aérobique bi rek Zumba fële lii laa yaakaar ne ñaq woowu ñu fay ñaq wala mouvement yooyu ñooy mouvement yooyu baax na yaa ngi lakk calorie extra mais entraînement force bi sax moo gën a efficace que entraînement aérobique bi nañ ci bàyyi xel ñaq woowu noonu nekkul ne graisse gaa ngi ruy ñaq woowu ndox la boo naanaatee da nga koy récupérer waat bu leen kenn nax xam li ma la wax pour nga perte graisse ak lépp loo mën a def te defoo régime doo perte graisse ndaxte force nga def régime wàññi sa calorie énergie bu bëri bi ngay jox sa yaram pour sa yaram mën a utiliser graisse ka mu dencoon muy énergie ok mbokk yi voilà booy na loolu moo nekkoon vidéo bu tay bi ma doon expliquer ñaq wi ñuy ñaq bu ñuy def sport nit ñi di ko méngaleeg nekk ci en forme wala perte graisse xam nga naan graisse gaa ngi ruy et cetera xam nga mais loolu ndox la boo naanaatee ndox da nga koy récupérer waat bon na mbokk yi loolu moo nekkoon vidéo bi nga xam ne tey moom laa indi woon doon ci expliquer loolu ma lay wax su la vidéo bi neexee nga abonné tabul fàtte bés like bi te tamit ak nga partagé vidéo yi ba yeneen nit mën see jot pour mën a xam nu ñuy sàmmee seen wàllu wér-gu-yaram ma leen di jox dig daje si yeneen vidéo di la wax nekk si jàmm ciao